wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir waxal bi arsida xada fakka xabala xada basta fadala fa durru walla wa naf bu jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi tey laal jam bu fekkente ne liggéey bi neex na leen di leen ñaanati li ma baaxoo woon di leen ñaan yow mi bëgg a tab bi ci université asrar bi ngel la waaye bàyyi leen ma message whatsapp te ngeen bàyyi di ma woo appel normal yi bu ma woowee téeméeri appel tu tax nga tab bi ci université bi bàyyil ma benn message lu mu gàtt-gàtt sa tur ak sa sant mbokk yi yaxatimulal li yomb na moo xam da nga bëgg a yokk sa xam-xam wala da nga bëgg a seddoog jaamu yàlla yi la yàlla sarax groupe bi gratuit la gannaaw loolu itam yow mi nga xam ne hémorroïde def la sonal wala danga amee néew kattan incha allahu rabbi garab yi yambaat na mbokk yow mi nga xam ne sa digganteeg sa soxna juboo amu ci xuloo guddi la ak bëccëg xamoo leen nit a fa jaar xamoo leen seytaane la xamoo leen lan la mbokk bindal wa in xiftum siqaaqa baynihima ba ci inna allaha kaana aliman xabiran ka dinaa la ko tegal ci écran bi nga jàkkarloo ak moom nga ubbi mim yépp dugal sa turu yow taalib bi ci kaw matlub bi ci suuf boo noppee nga jël loolu def ko téere suq ko ci biir mburu boo ko suuxee ci biir mburu nga def ko ci benn bute def ci sow def ci suukar ba mu fees nga jël bute bi waqi foo xam ne ci boppam def dee tooy à tout le temps moo xam géej la wala déeg la wala taatu ndaa la wala robine la nga gas suul ko fa insha allahu rabbi jàmm rek mooy nekk seen diggante insha allah même bu la wonoon gannaaw dina deltuwaat ci yow kon nag yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nam ñu boole jàmmal assalaamu aleykum wa rahmatullah